dal leen ak jàmm niki démb nag daanaka réew mi yëpp noo doon màggal bëccëg bi ñu jagleel soxna yi Le Soleil yéene kaay ca la xëy nag wax nag violence bi nga xamante ni moom moo aju rek ci wàllum genre respect de leurs droits ak autonomisation daanaka daal ñoom soxna yi loolu la ñu gën a bëgg loolee tax nag niki démb nag daanaka seenu bëccëg boobee loolu leen doon gën a addu la femme donne de la voix joxe nañu seenu baat ci bëccëg bi nga xamante ni moom lañ jagleel ak yelleefu soxna yi niki démb lañ ko doon màggal ci boobu le occasion nag sénégalais yi ñoom desuñ ci ginnaaw la ñu bëgg rek moo ñu fexe ba tollali góor ñeeg jigéen ñi waaye itam jox leen seen àq ak yelleef fexe rek ba ñu mën a la demal seen bopp. L'info yéene kaay ci la des ci célébration 8 mars boobee ni ki démb compte ak mécompte d'une journée dédiée aux femmes loolee la ci day xëy see fësal nag ka ca àddu nag di Seynabou Ndiaye Jaxate ci biir yéene kaay bi di présidente OFNAC nee na nag soxna yi ci jamono ji nag la ñu war a gën a considérer ndax ñoom ak yelleef seen bos nag daanaka lu ci bëri dañ ko falfaañe ndax lu ci bëri nag am na ci ñoo xamante ni dañ leen teg lu métti te loolee nag war na mun a jeex loolee tax nag ni ki démb daanaka ñoom ñëpp nag joxe nañ seen kàddu àddu ci li ñu mel bëgg rek fi mu ne ni nag tollali ga am waaye itam gën leen a joxub gëdd ci 8 mars boobee ca Ziguinchor naka Sonko ak histoire bi nga xamante ni daanaka dafa particulière ci digganteem ak Adji Sarr loolu tax naka yéene kaay bi di l'Observateur xëy daagu ba ca Ziguinchor xool lekk ana nees Ousmane Sonko dundee loolee gannaaw bi nga xamante ne am na at ba ñu ko doon tuumaal ne dafa violé Adji Sarr loolee tax naka ni ki démb suñu naataangoy wax ci lu baree bari mun ngeen koo jàng ci l'Observateur yéene kaay wax ci leneen wàllum gestion ndox mi ci réewum Sénégal Mamadou Lamine Diallo naka soobu na bu baax a baax ci défi bu waa Benno Bokk Yaakaar la mu gis rek moo di dañuy sonn rek waaye daanaka anam bi nga xamante ni moom la ñu war a yoree ndox mi ci réewum Sénégal mënuñ ci dara télé la ñu def ndax Macky Sall moomee yaakaaru ci kenn lu dul ñi nga xamante ni moo di les occidentaux su ko defu rek daanaka lu bëri da cee laaj moom Mamadou Lamine Diallo naka addu ci 24 heures yéene kaay addu ci wàllum politique le vrai journal de Macky Sall tàmbali na campagne am ci élection législative yi dal dee dëgmal nataalam naka fës lool ndiiraan gi dal di koy wër ab tournée la amal foofee ca Kaolack ak ca Tambacounda le témoin yéene kaay dikkaat ci naka ne tournée de Macky Sall à Tamba ya Kaolack la rébellion entre les rangs présidentiels tàmbali na ku nekk ngay fipp rek ngir wane sa bopp fëgg sa dënd ngir élection législative yi ñu dem nga mun cee amu place wala sax jiite liste ngir teewal askan wi foofee ca pencum ndaw réew ma élection législative yooyu Vox Populi ne barrière de parrainage ba nag fixé nañu ko bépp candidat boo xamante ne amoo lu tolloo ko 34 580 ci minimum wala sax 55 327 maximum ay électeurs wala sax ci ay parrainage signature bu yeboo nga xamante ni mun nga lem say kaakati toog te xam ne doo ca bokk alerte yéene kaay ne parrainage élection législative naka chiffre ya naka dal dinañoo wadd de ndax la ñu xamle rek moo di signature yu bari yooyee ku ko amul rek xamal ne nag ci jamono ji mun a goo bokk alerte yéene kaay ca la xëy ñu xëy ca leneen te mooy remaniement ministériel bi nga xamante ni booba ak léegi ñu ngi koy wàcc te mun a gudd am tàmbulement probable la rek ci législative yi naka gannaaw législative yi noonee la ko tribune yéene kaay bi xëy fësale la mu ca gis rek mu di Macky Sall mi bala muy wax waxu remaniement ministériel naka faaw élection législative yi jàll kon mujjee naa yàgg di l'observateur yéene kaay xëy indi rek délégation judiciaire ñaari mandat d'arrêt yoo xamante ni moo ñeel rek wàllum bateau d'engrais boobee nga xamante ni si moom la ñu jàpp ne dafa am ñu ko détourné loolee naka ñaar ca ñoom naka dal dinañu viser Aziz Ndiaye promoteur bu mag bi naka dal dinañ koy convoqué niki tey ca sûreté urbaine les échos yéene kaay dikkaat ci mbirum passeport diplomatique yi dëgg ba naka daan ko mun a xam semaine bii ñu daglee dëgmal Boubacar Biaye Mamadou Sall El Hadji Condé niki fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru mars bi lañu leen war a àttee la ñuy risque naka rëy na yow bu fekkente ni chef d'inculpation bi naka la mu visé ci parquet bi rek moom la ñu jal dee jàpp ci tribunal bi lu mu ci doon lu ne nañ àtte rek mu dal dee jaar yoon le mandat yéene kaay dikkaat ci nomination premier ministre bu Sénégal Macky Sall naka ci diggante marto beeg enclume bi fi ñu tooy daanaka booy xool naka ci ab xiini mini bu rëy la dal dee nekk loolu la ko yéene kaay bi le mandat xëyee fësale Walf Quotidien dikkaat ci élection législative yi ñu dégmal ak Benno Bokk Yaakaar naka ci jamono jooji ana ci kan rek la Macky Sall war a compter rek bu dal dee teg ay tête de listam ndax ci jamono ji nga xamante ñoo nga amal élection locale yi ñamu ca yaakaaroon ñu si bëri nag dañoo dal dee xalangu ba daanu si suuf tàggat yaram wax ci suñu làmb yéene kaay ak jàkkaarloo Eumeu Sène ak Bombardier loolee nag niki ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru mars gii lañ ko war a amal yéene kaay bi ne ndax Eumeu Sène dina defaat dóoraat daan Bombardier daanaat ko gannaaw ba mu ko njëkkee daan lu mu ci doon lu ne Bombardier ne moom pareegul sax ngir Eumeu Sène daan ko lu mu ci doon lu ne yéene ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg